ndeysaan mbokk yi combat baa ngi noonu ci digg géew bi Boy Dioum ak Yessa moo ngeen mboolu vert li boo ñu wan ginnaaw Boy Dioum lan jàkkaar lool ñoom ñaar ku ci nekk sa ngemb am na lu vert arbitre sifflé na Boy Dioum lan jàkkaar lool Yessa moo nu wan ginnaaw ñi ngi xeex ñoom ñaar Yessa Boy Dioum Yessa ndeysaan ñi ngi xeex laa ilaaha illallaah pour bañ yaa ngi mel ni mbàccum gerte Boy Dioum Yessa laa ilaaha illallaah ba kaaw do am ñaari xale ñemente nañ Boy Dioum daan na Yessa jël na ko daan na ko laa ilaaha illallaah Yessa jël na ko plaqué ko mu daanu Yessa daan na Boy Dioum Yessa daan na Boy Dioum combat bi gaaw na de dañoo xeex ñoom ñaar mu daw jël ko plaqué ko mu jaaxaan Boy Dioum a ngi ne ci digg géew bi Boy Dioum demal lekk garaawul Boy Dioum demal lekk garaawul ndeysaan mbëri seen yaram mooy tàng mais arbitre bu ko topp arbitre daa war a dem arbitre daa war a dem waaw Boy Dioum demal lekk garaawul Boy Dioum demal lekk Yessa daan na ki nga xamante ni mooy Boy Dioum Yessa ngi noonu Yessa lu muy def nii lan la day daanu Yessi wala lan la Yessa daan na Boy Dioum di jaayu Yessa ngi jaayu da ngay tekki gàllaaji ñi ngi tekki gàllaaji Yessa ngi daanu ñi ngi tekki gàllaaji ginnaaw bi mu daanee Boy Dioum ba pare dañoo xeex ñoom ñaar ñu door une deux Boy Dioum dugal ko coup bu dal Yessa riposté Boy Dioum bàyyi xel ci xeex bi Yessa daw jël ko bi mu koy jël boobu Boy Dioum tànk yi moo amul assise bu baax Yessa dóor ko placage yokk ko épaule ba Boy Dioum daanu ndeysaan Yessa daan na ki nga xamante ni moom mooy Boy Dioum ma nga jóge Géejawaay ndeysaan Yessa ngi doon ci digg géew bi Yessa daan na ki nga xamante ni mooy Boy Dioum ma ngay daw am lu muy tubb si biir géew bi moom Yessa. waaw delloo ziar Grande. ci loolu ne. ñoo ngi am jàmm baax a baax a baax. am jàmm. waaw Boy Pire numéro 2 tey mooy sa deuxième combat dans l'arène. waaw bilaay ci saison bi. nga ñëw ñu boole la ak mbës bu Grand Dakar. waaw mais rak ji da nga bëre lu yéeme bëre combat bu métti. maîtriser ko du début à la fin nu mu demee noonu nan nga waajalee combat bi. non xam nga di sant ñi rek ñi aw ma seen fay xam nga sama papa Saloum xam nga la Mor Kos waaye igir yëmal ma rek aw ma seen fay xam nga dañuy déglu métti barki sëñ Fallou Mbacké bilaay wala dalaay. mais nan nga bëree combat bi. waaw combat bi xam nga rek bëre naa ko du ma ko war a bëre affaire moo xam a diis quoi. waaw noonu la demee. dafa diis parce que ci présentation bi ku xool da naan moom moo la gën a diis. mais da nga maîtriser loolu parce que mënoon na la jaay doole. xam nga ñu may ko naaw ñoo bëgg fuuf. ñu may ko naaw ñoo bëgg fuuf te xam nga waaw te dama leen di gérer ba sëñ Fallou. ñan ngay contacter. ay Bébé Talla. waaw ay xam nga ay Paul. xam nga ay Cheikh ay Boy Dioum numéro 2. xam nga ay Bouba. man sëñ Fallou Mbacké ay Boy Bir waaw man sëñ Fallou Mbacké Saloum tam du ñu déglu métti moom. Saloum bu yëmbal ma ne. bilaay wala dalaay di ñaanal Paul yaan ko yàlla may ndam. waaw Cheikh Boy Dioum tam yaan ko yàlla may ndam. mais instant bi fan nga jëm instant bi. waaw man yéen laay bàyyi sama boobu rek wala ma tracé la ma dem. waaw noonu la santal gërëm ñëpp. waaw maa ngi sant sama waa koñ bu baax a baax a baax a baax aw ma seen fay di sant sama waa gaale sama yaay xam nga suñu waa kër ñëpp aw ma seen fay parce que sëñ Fall jàpp nañ si combat bu baax a baax di sant Mor di sant Sida numéro 2 may na ma xaalis bu bëri Moussa waa Gueye tamit may na ma xaalis bu bëri Seera Fall ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax sant sama waa koñ ñëpp bi laa aw ma seen fay jaamu ci yow Boy Pire numéro 2 jaajëf rakk ji